Merci beaucoup. Donc, c'est Ibrahim Diop, représentant du personnel au conseil d'administration. Après mon élection en tant que RP, donc j'avais entamé des séries de rencontres avec les chefs de service, les chefs de division, les personnes ressources. Donc, ce n'est pas encore terminé. Mais j'ai eu quand même à rencontrer les partenaires sociaux. Et c'était le 25 février 2025. Donc, j'en ai profité pour vraiment leur montrer mon souhait pour cette année-ci qu'on puisse organiser une seule fête du travail pour tout le personnel de l'hôpital de Ndioum sans exception. Parce que le constat est que donc, ces dernières années, chaque organisation syndicale célébrait la fête du 1er mai à sa manière, dans différentes localités. Et je pense que ce qui nous unit est beaucoup plus important, c'est-à-dire l'hôpital de Ndioum qui est notre bijou. Et je salue vraiment leur esprit fédérateur. Je salue également l'esprit également fédérateur du directeur de l'hôpital de Ndioum, M. Abdoulaye Sène, parce que lorsqu'on a échangé sur ce point, il a aussitôt pris son engagement pour nous accompagner. Donc c'était l'objet aujourd'hui de la rencontre entre les syndicats, les partenaires sociaux et le directeur de l'hôpital de Ndioum, M. Abdoulaye. Je pense que nous avons tous vu cette lettre-là. Parce que, mais retenez que, à ma qualité de représentant du personnel de l'hôpital de Ndioum, et grâce à Dieu, je suis dans cet hôpital depuis 1994. Donc c'est un hôpital que je connais très très bien. Donc, il a parlé du climat social de l'hôpital. Nous avons un climat social très apaisé. Et je pense que même après avoir abandonné son poste pendant 8 mois, que les choses marchent très très bien. Vous-même pouvez le constater. Et je vous ai dit tantôt que nous venons juste de sortir une rencontre avec le directeur. Cela prouve que nous avons un climat social à l'hôpital de Ndioum très apaisé. Et Inch'Allah, je pense que c'est un acquis que nous devons à tout prix préserver. L'hôpital de Ndioum, c'est un hôpital de paix. Donc il n'y a pas de tension, il n'y a absolument rien. Les choses marchent très bien. Les gens se soignent. Donc les médecins font leur travail. Tout le personnel, chacun fait son travail. Donc il n'y a aucun problème sur le plan social. Non, ce sont des contre-vérités. Ce sont donc des contre-vérités. À l'hôpital de Ndioum, tout le monde le constate. Et s'il n'y avait pas un climat social apaisé, nous serons les premiers à taper sur la table. Parce qu'il y a des syndicats qui sont là. Tous les syndicats étaient représentés à cette rencontre d'aujourd'hui. Donc je pense que nous sommes mieux placés que lui pour dire qu'à l'hôpital de Ndioum, le climat est social et apaisé, oui ou non. Ce sont des contre-vérités, comme je l'ai dit tantôt. Bon, la porte n'est pas scellée. Vous-même pouvez le constater, vous pouvez prendre des images par rapport à ça. Et tout le monde le constate. Il a fermé sa porte, il est parti depuis 8 mois. Par rapport aux indemnités, je pense que heureusement que le directeur a pris ses responsabilités. Parce que sinon, ce serait un précédent dangereux s'il laisse comme ça. Parce que quelqu'un qui ne travaille pas, quelqu'un qui est absent plus de presque 8 mois, et vouloir réclamer ses primes, ce n'est pas possible. Nous sommes dans un pays de droit. Il faut respecter, comme le prend le Premier ministre Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Jubal Jubanti. On ne peut pas s'absenter plus de 8 mois et réclamer ses indemnités, ce n'est pas possible. Voilà. Mais par rapport maintenant à l'absence, parce que quelqu'un, comme je l'ai dit tantôt, il s'est absenté 8 mois. Donc le directeur, nous avons vu un constat qui a été fait par un huissier de justice à la date du 4 août 2024. Ça a été constaté par un huissier de justice. Je le dis, nous sommes dans un pays de droit, donc nous sommes des légalistes. Maintenant, moi, l'appel que je lance vraiment à la tutelle, au ministère de la Santé, parce que nous sommes des légalistes, je ne me permets pas de contourner les règles hiérarchiques pour s'adresser directement au Premier ministre. Nous les gërëm leen sant léegi bi yàlla dogalee ñu fal ma comme représentant du personnel au conseil d'administration dama doon waxtaan ak chef de service yi chef de division yi major de service yi comme maa ngi doog a jël fonction yàlla dogal tamit waxtaan naa ak partenaires sociaux yi waxtaan nañ si suñu biir waxtaan nag prise de contact la woon rek mais ma profité aussi parce que li ñu gis mooy jamono yu mujj syndicat bu su nekk da nga doon fêté 1er mai dem sa côté ñii dem côté bii ñii dem côté bee. Bon, ma jàpp ne nag li gën mooy comme ñun ñëpp ñoo bokk hôpital bi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñu organiser benn fête bu nga xamante ne personnel bi yëpp ay daje comme que fête liggéeykat yi ñu fête ko donc bi ma waxtaanee ak ñoom yàlla dogal ñoom ñëpp ñu d'accord ci principe bi ma leen si gërëm leen sant waxtaan ci ak kilifa gi directeur moom aussi mu joxe accord de principe am xam ne loolu incha allah ànd na ci te si kàttanu yàlla lépp loo xamante war nañu ko def pour fête bi mën a réussir dina ko def donc loolu moo taxoon tey ñu dem gis ko waxtaan na moom ci loolu waxtaan nan juboo nan si kàttanu yàlla. waaw lettre boobu gis naa ko ñu bëri gis nañ ko
ñu posté ko ci réseaux sociaux yi mais dama lay wax ne lettre boobu wax ci ñu ci wax yëpp dara amu ci ay wax yoo xam ne vraiment tegul ci dëgg parce que climat social bi bu ñu waxee ne jàmm amu fi loolu ay wax kaso lu wax lu nekk la jàmm su fi amul woon yaakaar naa ñun ñoo gën a placé tey syndicats yi wala représentant du personnel wala PCMA pour wax ne jàmm amu fi door ci ko taabal ba Sénégal yi dégguñu mais nit ki mënoo nekk fële naan jàmm amu fi jàmm am na fi hôpital Ndioum amul benn problème nit ñaa ngi liggéey amul arrière salaire amul arrière motivation ñi ngi liggéey ñi ngi fayeku malade yaa ngi faju dem médecin yaa ngi def seen liggéey jàmm am na fi salaam am na fi hôpital bi am na jàmm nit ñi ngi en sécurité te d'ailleurs sax dama ci yokk bi yàlla dogalee vraiment mu absenté lu nga xamante ne mën na juróom-ñetti weer parce que man mii sama bopp victime la par rapport à des manipulations yaa ngi dégg jàmm am na si hôpital Ndioum jàmm am na fi te jàmm mosu fee jógee donc wax na jàmm am fi hôpital Ndioum loolu moom du wax yoo xam nekk la su amul woon syndicat yi ñii fi je pense que da nga leen dégg su amul woon représentant du personnel mi ngi fi di nga ko dégg su amul woon PSMA ki nga xamante moo jiite médecin yi mi ngi fi te di nga ko dégg te danañ ko wax ba mu keroog Sénégal yëpp dañuy dégg mais jàmm am na fi non porte bi kenn selewu ko porte bi kenn selewu ko mën nga ko constater yow sa bopp porte bi moo tëj bunt bi jël caabi ji dem mais kenn selewul porte bi loolu mooy dëgg ji li nga xamante nag mooy absence yi parce que nit ki mënoo absenté juróom-ñetti weer ba pare nga ne say indemnité nan la ko fay loolu bis boo directeur bàyyi woon mu jàll su ko boo anarchie mooy am ci kër gi ku mu neex mën nga absenté ba saa yu la neex nga ñëw réclamer say indemnité ñu fay la ko loolu mooy dëgg nit ki boo bëggee ñu fay la da ngay liggéey parce que jamono ji dañ nekk jamono jubal ak jubanti parce que mënoo woon nan la fay te doo liggéey te kër gi nag dafa am yoon réew mi dafa am yoon Sénégal réew yoon la lépp looy réclamer na nga ko teg ci yoon loolu mooy dëgg mais nag kër gi nga xamante ne su fekkee nit ki absenté na juróom-ñetti weer ba pare nan la fay say indemnité su ko dootoon nanga bu subaa ñun ñëpp dañ dem tëdd suñu kër ba pare nañ ko réclamer su boobaa anarchie lay nekk nous sommes dans un pays de droit yooyu ay wax yoo xam ne taxul fenn porte bi kenn selewu ko yéen ñëpp mën ngeen ko gis man je parle en tant que représentant ba wax dëgg gi te li ma wax c'est vérifiable ku mu neex mën nga ñëw vérifier ko dëgg la wala du dëgg. waaw Allah jarama caggal nde mbaɗami représentant du personnel au conseil d'administration min noddi e rango mbeɗa waɗi rencontré ɓe chef de service en majeur service aji chef division ji pour min jewtide par rapport e marche hôpital o Allah waɗi kadi mi waɗi rencontré les partenaires sociaux jewde mabɓe e yewtere nde noon mi hollidi vraiment yiddam pour que fête du travail fête du 1er mai mbaɗen fête goto taw ko enen fof personnel fof reni ɗo gotel mbaɗen fête par ce que constat woni hitande yawtude nde syndicat fof waɗano fête mo banggue te mbi sikki ɓuuri yodde ko ɓaade enen fof nden nokku mo liggoɗen mbaɗen fête goto nden yumma nden baaba ko ɗum wonno yewtere nde caggal nde min kaldi hen noon e mawɗo galle o directeur kanko ne o rokki son accord de principe o wi omo yaadi hen kanko ne kadi ɗum ɓurnimo mbaɗen fête goto taw personnel fof hawruɗo gotel yimɓe piiji yimɓe jewtida gosdira hakkillaji ko ɗum no wonno hannde objet rencontre o on lettre kam kala ko haali hen ko haala hen ko fof wodani ala hen fof ko woodi ce sont des contre vérités ɗum woni haala ka par ce que lettre o so wi jaam ala e hôpital o jaam nani hôpital o holnan dilli gonɗo hôpital o hannde te jaam so ala no hôpital hannde mbeɗa sikki syndicat ji gonɗi ɗo ɗi mbeɗa sikki représentant du personnel mbeɗa sikki PCMO le président de la commission médicale d' établissement ko min o gummoto min mbiya jaam ala ɗo e hôpital o hay goto min goppata wiino bon hôpital ɗum wawa wonde koye noon jaam nani hôpital o jaam nani hôpital o wawa woni to noon mbiya jaam ala e hôpital o aɗa bonna hakkillaji yimɓe aɗa waɗa manipulé ko nandi hen pour hakkillaji yimɓe kuule e ko nandi mais jaam nan ɗo sécurité nan ɗo jaam nan ɗo minen ko hôpital min goni ma won duuɓi capantati te adde men ɗo ko wadde défendre travail ɗi wadde défendre les travailleurs wadde défendre population o redde safaro population so jaam ala ɗo yede ko ganda koko bonnan population min jatta hen jaam nan ɗo kala jiɗɗo yewti ko ara ƴeew hay dille goto yimminani ɗo yete wodani haydara ko woodi hen ko haali koye lettre o yimɓe nan ngala e sécurité climat social n'est pas basé ça tout ça ko ɗum sont des manipulations wodani et que min je lance un appel kaldami koye le ministre de la santé le docteur Ibrahima Sy par ce que minen mi wawa diwa tan wadde adresse directement au premier ministre Ousmane Sonko leydi ndi waɗi lawol par ce que le ministre de la santé Ousmane Sy omo jogui hoolare premier ministre omo jogui hoolare président de la république kanko totta safara Sénégal donc kala ko yaha hen kala ko foti mi haalde mi wawa diwdemo mbeɗa haalde woɗɗo kanko kaldami en tant que ɓiɗɗo duwan o widemo hôpital Ndioum jaam nan ɗo yete
nana marche yimɓe nane en sécurité nan jafo kala ko haala e lettre on gila sumba ko haakiji hay hen dara ko wodi hen ce sont des comptes vérité wodani yimɓe nayi jaam voilà damal ngal ɗani hoorema sa ummima aɗa wawi ƴeewa damal ngal no wayi est ce que damal ngo koko waɗa sélé walla waɗa ko sélé enen fof eɗen gandi ko waɗa sélé holno wayata sa ummima joni ya ƴeewoy damal ngal waɗa ko sélé absence uji aussi mo waɗi absente minen fof mi mbaɗi constaté ma won hande lebbi jeetati o ala ɗoyata neɗɗo noon a wawa wiide a liggaki lebbi jeetati mbiya indemnité ma yo joɓɓe wawa wonde c'est pas possible ɗum ɗo so directeur woppini ɗum yeehi syndicat ji représentant du personnel PCMA goto heɓen fof janggo ina wawi wadde absenté 8 mois walla 9 mois wiye kalis mum yo totte te ɗum wawa wonde leydi ndi ko leydi lawol hôpital o ina jogui lawol neɗɗo saɗa yiiɗi yoɓede a liggoto ɗum woni haalaka mais a liggaki keɓa to mbiya yo totte indemnité ma wawa wonde so directeur woppini hunde yewti won tan ko anarchie wontata walla wonta ko mbiyata ko ara merciken mo ganduɗa goto fof ko seeko hoore mum leydi ndi ne jogui lawol somo yiiɗi heɓde indemnité makko o liggoto comme yimɓe fof liggoto ni Allah jarama jarama